salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen di leen ziar di leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp gars yi dama dégg ñu ne Abdou Mbow dafa def benn lettre écrite lañ wax xaw ma nu mu ko waxeeti noonu di wax ci affaire immigration clandestine Amadou Ba mooy borom xott yu baax yooyu tamit dégg naa def na benn moom tamit ci post Facebook am di wax ci affaire immigration clandestine may leen immigration clandestine buñ ciy wax lu bokk ci APR wala Benno Bokk Yaakaar wala képp koo xam ne bëggoon nga leen rek yow waroo cee wax da ngaa war a tëj sa gat. lan moo tax ma wax loolu mooy Benno Bokk Yaakaar ñoo fi nekkoon gaal yi di dem 5-5 di dem nu mu leen neexee da ngeen a fàtte ña dee ca Fass Boy ña sant Boy famille lëmm dëkk boo xam ne si da ngay dugg ci kër ay nit ñu bari dee fa. est-ce que ministre demoon na fa wala kenn demoon na fa demu leen fa woon de waxu leen ci woon tamit demu leen fa waxu leen fa Abdou Mbow surtout yow mi nga xam ne député nga war ne député du peuple nga kenn mosu la cee dégg nga wax ci wala dégg ci sa morom mu wax ci. Amadou Ba mi nga xam ne si moo nekkoon premier ministre kenn mosu koo dégg mu wax ci wala mu bind ci wala mu seeti leen sax ñaata nit ñoo jugee Kayaar dem ci gaal gi kenn mos a dégg gimiñu Amadou Ba wax ci wala Abdou Mbow wala keneen ku bokk APR. tey jii ngeen dégg ñu ne am na gaal goo xam ne si ni suux na xaw ma am nañu ci dee ngeen génne seen gat yi di ndellu di taltali di wax ñu ne ngeen noppi ñii 3 mois lañ fi def au moins les 3 mois benn gaal déparé wul Sénégal damay leeral dégg leen bu baax benn gaal déparé wul Sénégal gaal gu départ Mauritanie la déparé waaye Sénégal ñoom réussir nañ ba genn gaal jógeetu fi naan ma ngay dem léegi gars yi Mauritanie la ñuy déparé ki nga xam ne dafa boot saagam nag dem ba Mauritanie mu déparé fa mu nu boot saagam ji dem Mauritanie nga ne ko doo dem Mauritanie waaye gars yi déparé duñu Sénégal ñii réussir nañ loolu yéen nag fii ngeen nekkoon jël frontière del Sénégal bi def ko ne tamit grillage kum neex dugg kum neex génn ñii réussir nañ ba kenn jaaratu fi génn Abdou Mbow yaag Amadou Ba yéen da ngeen dama yaakaar ne expression boobu gars yi di faral di utiliser mooy le mot sénégalais dafa gaaw a fàtte foofu ngeen jàpp mais nag yéen fàtteeguñ leen baalaguñ leen fàtteeguñ leen au moins may leen ñu 1 an sax pour ñu mën a giif man leen a fàtteeguñ leen yéen xanaa xamu leen ne buñ leen gisee ci photo day mel ne sunu butit yi lañ gis yéen bu leen sénégalais yi gisee ci photo rek day mel ne seen butit yi lañ jàkkaar loolu bëggatuñu leen sénégalais yi jëppi nañ leen mere goo xam ne si ma jox la benn imaam bu gaaw xaw a gàtt rek Abdou Mbow Guy Marius Sagna moom bu ko neexee dem fu ko neex Rufisque Fass Boy fu ko neex mais Abdou Mbow yow jëla sa oto boobu nga sol ci gasoil ba mu fees essence Sénégal nga dem ci dëkk yooyu boo fa demee sa gat du fa tàng dana fa tàng cër demal amu leen jom amu leen raso ma ne affaire immigration clandestine lañ bëgg ngeen tëj ci seen làmmiñ yéen ñëpp war a wax sëf yéen amu leen jom amu leen raso yàpp ngeen sénégalais yi tamit